Yeah.
long fan janjay janjay mu koy long mu koy kor janjay jap nañ janjay kal nako dana long fal janjay dana long fal dana nan nagi janjay se qualifie en finale long fal la ba de vérité ñu jëb bi netina da bi fa dama lol dessal bu ba fi ko ni taw jige dara jigeer e do ro afir dale ala ya bu ba fi ala gulna be zubo ro afir dale ala ya yum do ro da ni ne ni zuwa da je ko ne ga wa je ko ma mu ta ala ma ko ni ke an gran din ne sa ko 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 ma be way yo do da je ko ne ga ma yo jere Just a
poussé des angles, nous digamos des accasab. Thank you.
Je suis un homme.